tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñenal leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su ne bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire. nu ñëw mbokk yi si vidéo bu am solo ànd si ak Medoune Diop Patriote def ay révélation surtout su fond Covid 19 bii nga xam ne nag mën nañ ne lu ay di jàmmat moo waral coow li ndax convocation yi jamono bii bari na lool ku nekk ñu ngi lay woo ñi laale woon si Covid bi si régime bi nga xam ne nag moo fi nekkoon di régime bu Macky Sall si li ñu ñëw ñu teewlu Medoune ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko si vidéo bi. nekk ay révélation yu pertinent jëm si nag coow li nga xam ne am na te mën nañ ne lu ni mel kii di premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko fii si ay jamono moom premier ministre Ousmane Sonko lu teewlu Medoune ak jàngat yi nga xam ne def na ko si. wax dëgg yàlla tey li ma war a tàmbalee mooy santaat bu baax te defe naa ñun ñëpp ñu ànd sant saaxibul jamaal daa ngeen ma dégg may wax saaxibul jalaal. waaye tey maa ngi wax ci saaxibul jamaal donte jamaal moo nu indil jalaal ala kulli xaal mbokk yi fan yii defe naa réew mi yëngutu na te incha allahu dana gën a yëngutu mbokk yi vidéo bi ma teg sama loxo saaxibul jamaal muy président Sonko dafa am wax joo xam ne daf koo wax waaye waxoon ko it nag. wax naa fi démb ne leen Covid bi yàlla dogalee mu am ku ne xam na dane woon pale ba bu fay dugg Macky Sall lay génn mu dugg waaye du fa dem mukk musu ko nangu bi Covid bi amee ñu ne ñëpp nañu bàyyi liñ jàppoon ànd boole suñ doole xeex Covid bi wallahi li président Sonko wax mooy dëkk nee na dëkk yii nga xam ne ñoo ñu ëpp doole aka fee metti woon nee naa leen at moom ba may ñëw Sénégal dem gi sax dañu ko doon bañ da nga war tax justification ne yàlla xam na ne bi may ñëw dama fen mooy dama dem wax ne sama baay doon sama baay gaañoon sama baay laa déclaré ne moo gaañu pour ñu defar ma justification ne maa ngi fàttaliku keroog aéroport rek def nañ fa daanaka une heure de temps kenn lañ fa daj ci coono kenn xamu ko am na police boo xam ne dafa naan ma sax lu ngeen di dem da ngeen a mën a toog muy loo xam ne dund bu métti ci nit ñi kër gi loolu mooy biñ ko xawee yombal kër gi am na bés ñu génn xam nga toogaayu kër gi métti nga dem ñu dem ci jardin bi fa ñu toog fa la ñu gendarme yi fekk ma ak sama benn waay xanaa ma sama ko dugal numéro ci groupe bi fii bi gendarme yi ñëwee ñu laaj ma document ma joxe ñu laaj ko mu ne dafa fàtte kër ga. gaa yi ne ñu dem lu tax ngeen fi toog nag ni gën dem leen ci kër ga ñu ne ko xanaa tàngoor rek toogaayu kër gi metti gi mu ne ñu dama ne su ma leen fi delloo fekk yéen ñaar ñëpp ku ci nekk 400 euros mu 800 euros dañ leen ko multu keroog noonu la ñu delloo toogi ci kër ga mbokk yi lii lañ dund ci Covid bi liñ ci dund mbokk yi Covid bi liñ ci dund ci nim ko waxe ci génnee alal maa ngi fàttaliku ba tey ci groupe bii wala defe naa ne dem Touba wala woon benn maire boo xam ne dafa taxaw wax ne man de sama doom moo daan kurkuri wax naa leen fi démb ci taximan bi ma àndaloon mu naan ma nun dañuy arrêté ma ne ko xanaa dañ leen jox dara mu ne ma dara duñu ko jox ci jamono jooju lañ dugal benn vidéo naa ci ànd dem Touba lañ ko dugal oui en tout cas partage nag benn maire boo xam ne sax am jabet tànk bi mi ngi xara bu metti yàlla xam na ne keroog ñaari déli laa def benn waru moon a génn kër gi waaye beneen bi mooy la ma yoroon nu ko néew di ko dépensé laa ne xaaral ma dem wàññi ci dugalal ko maire bi ndax lan la maire bi wax dafa ne man de sama benn doom laa am moo ma daan dimbale Dakar waaye temps yi amatul lu mu ma jox 2000 yi ma daan yóbbante fa weer sa amu defe naa loolu ku mel ne Assane 2 ku ko laaj parce que moom yàlla def na ba ñuy dugal xaalis sax dañoo dem yëf yi tur ñu joxe baaxul Assane 2 lañ mujj woo yàlla na yàlla jàppale gëj naa ko dégg trop Assane 2 ñu bari xam nañ ko ci groupe bi moom moo mujj de fexe ba lijjantil man numéro sœur doomu maire bi fa lañ mujj jaare xaalis bi mbokk yi lii la Covid bi indi ñëpp boole liñ am sëñ Mountakha Bachir
yal na yàlla bàyyi ko génne 200 millions francs CFA joxe ko ci Covid bi ngir ñu xeex xiif bi man mii di wax ak yéen ba ma ñëwee Sénégal même na ñëw ci Macky Sall ci boppam dafa génne woon décret ne mboolem ñi nga xam ne dañoo luye bu kenn génnee kenn nee naa da koy jàppale Covid bi ñi nga pour Covid bi pour xeex Covid bi moom Macky Sall moo ko wax man mii di wax ak yéen ba ma ñëwee dama ne agent bi man de munuma bàyyi lépp de munuma ko waaye weer wii di mois de mars moom bu kenn fay dara moo xam koo màgge comme luye négoce booy liggéey wala koo xam ne da ngaa luye kër goo dëkk ci appartement bu nekk bul fay ci weeru mars lépp pauvreté bu mel ne man lépp ngir xeex ak Covid bi police nationale li ñu jàpp defe naa su ma ju 21 millions xaw ma nang en tout cas matoon na ëpp na 12 millions xaw ma 13 daal en tout cas xaalis bare xaw ma 18 millions police nationale ne jàpp na ko ci ay nit yoo xam ne dañu leen waxoon toog leen seen kër ñu génn ñu jàpp leen am na sax benn jigéen boo xam ne ndeysaan ne dafa génn keroog ñu ramasse ko bi ànd ak benn maire mu ne 6 000 francs yi ma yor wallahi maire bi dama ko xoolee sama yaay moom laa jël biñ demee police nationale damaa jël sama 3000 fayal ko maire bi ñu bëgg ko fa téye ne ko bu ko fayal du dem ñu mu nee na ma fay 6 000 francs yàlla xam 3000 yi ma yor na ma ko joxe loolu lépp police nationale dajale ko mbokk yi ndeke alal jooju yëpp laa wax mbokk yi ndeke alal jooju yëpp laa wax pauvreté bu mel ne man wax naa leen fi ma jaar keneen ak keneen fi mu jaar taximan bi waroon a fanaanoo liggéey ñu ne ko toogal biñ ko defee ñu dajale alal ju bari wax naa la sëñ Muntaxal Bachir ci 200 millions keneen ak keneen nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañu doon def ket ku ne def la nga man Macky Sall xëccoo lu ne nañ ko jox bépp daraja bépp droit gis nga Sonko ni mu ko waxee nee na am na ci loo xam ne sax maa lànk ne du ma ko nangu yal na yàlla sàmm parce que moom it boo déggee may leen saaxibul jamaal moom rek wax naa ko fi démb ne bañ ko woowee ca palais de la République dem moo ne ànd naa lool ci alal ji ñuy génnee ànd naa it ñëw seet si Macky Sall donte ku ne xam ne bu dutoon lii duñ gisante waaye alal ji fi génne nañ fexe ba ca ñam war a dem mu dem fa nii la ko waxee keroog ca nañ ngeen dellu ci vidéo bi keroog ba ñu gisee Macky Sall moom rek a ko wax amul kenn ko wax ne nañ fexe ba alal ji dem ca ñam war a dem mbokk yi ndeke wallahi la saaxibul jamaal doon ragal moo am ndeke bi ñu toog leen pour ñu mën a séddoo alal ji dajale sàcc goo xam ne kenn mënu cee génnee Macky Sall moo tax démb li Guy Marius Sagna wax na dëgg. ba Guy Marius Sagna wax ne lii Macky Sall defe naa haute trahison ku ci doon am sikk sàkk sax lii parce que mënuñu nangu ñi nga xam ne Macky tax ñu def li ñu jàpp leen te duñ jàpp Macky loolu mënut a nekk mënuñu topp ñii te duñ topp Macky dama ne nañu jàppandi ci ñii waaye na mbir mi continuer parce que Macky am nañu wax ne te loolu yàgg naa koo dégg ci entourage am nañu ne mboolem sàcc boo gisee li tax du jàpp sàccam ñaari yëf lay wax benn li nga sàcc nga jox ma ci ma am nga am wala nga defal ma ci sama campagne. loolu am na ñu bari ñu ko wax lu mel noonu maanaam loo boo gisee Moussa xam nga moo ngi Moussa jàpp sàcc donte nee naa fi Karim Wade la jàppoon ci la ma ndoxee ndeke da doon fen ndax defe naa bi mu jàppee Karim Wade 25 personnes yu war a topp mais noonu moom Karim nañ ci jàpp kon li fi am te am mooy mboolem sàcc yi fi nekkoon ki leen doon dëgëral di leen jàppale mooy Macky Sall moo tax kenn mënut a jàpp sàcc yu ndaw yi te jàppuñu sàcc mag bi lii responsabilité bi kenn rek lañ ci war a topp wala daañ ko ci topp mooy Macky Sall mbokk yi di wax ne ñun ñëpp nañ ànd santaat yàlla maa ngi doog a comprendre donte sax yàgg damaa comprendre waaye dama gën a comprendre te lu mu gën a yàgg même ñi xamutoon daañu xam mbokk yi mboolem ku doon jàppale Macky Sall bi nga déggee lii la war a def waaye dama ne mboolem ku doon xeex Macky Sall bi nga déggee lii la war a def dama ne mboolem ku doon jàppale Macky Sall ci lii mu def ba agsi fii bi nga déggee lii la war a def waaye dama ne mboolem ku joxe woon sa doole ak sa kattan ak ci xeex pour Macky dem bi nga déggee lii yow la war a def ndax mbokk yi nañ sant saaxibul jamaal nañ sant président Ousmane Sonko ndeysaan ni ma déggee waa ji wax ko barki démb benn journaliste mu ne même Ousmane Sonko bu defutoon dara maanaam lii boo ko yàlla fayee ndax mbokk yi Covid bi mooy li nga xam ne ñaata nit ñoo ci dee ñaata nit ñoo ci yàqule alal ñaata nit ñoo ci waaye yow am na ci ñoo xam ne coona boo xam ne am na sama waa joo xam ne ndeysaan soxnaam la bàyyi Sénégal ñëw Maroc bii war a ñëw ñu ne leen
su ngeen neexee delluwaat du ngeen fay bii bu la neexee dellu Espagne waaye bu ngeen demee du ngeen jàll ndeysaan sama waa ji comme na soxna fii mu ne naa dem Espagne moo ne mi demar ne yàlla xam na ne la mu fa toog daanaka mën a weer mun faa génn ëpp na ko sax mënut a génn Espagne goro bi mu àndaloon dellu Sénégal nga xam ne moom it problème yu dul jeex ndaxte koo xam ne diabète nga am sa garab yoo war di naan nangam niñ ci sonale ay nit kenn xamuñu toll mbokk yi ndeke loolu yëpp alal jooju sàcc nañ ko mais bi ñu ko sàccee nañu santaat yàlla beneen ndaxte lu tax mooy Macky Sall du njubam moo tax enquête bi am ndax na ñëpp xam ne Cour des comptes dafa am ñu teg pression état du Sénégal Macky fi nekkoon dafa am ñoo xam ne seen alal parce que du alali Sénégal rek ci dugg dafa am yeneen bailleurs yu ci dugg ñoo ne bëgg nañoo xam xaalis bi ni mu demee teg pression ci état du Sénégal Macky fi nekkoon ci la Cour des comptes jóge nag bañ defee seen enquête ci lañ xam ne lépp feni neen la feni yoo xam ne buñ demee ba ci biir la ila Shell yi ñu waxoon par exemple Shell boo xam ne dañ ne produit boo xam ne lañ koy facturer mi ngi jar par exemple bu doon lu jar 500 francs ñu facturer ko 500 francs boo yeexee 100 francs wala 150 def lu leen neex defe naa bu ca kanamee ba rapport yi gën a génn da ngeen dar seen gimiñ te na ngeen xaar ba ca kanam incha allah bu rapport yi génnee li xewagun démb nag defe naa buñ naan ton Sandia lan la war a def ba ñaan 73 millions yoo xam ton Sandia démb gis ngeen ko démb